li tax ma bëgg Touba mooy dafa doon dëkk bi sunu yakar sanñthi def ci ay xéewal moo tax ñiy dund ci ay xéewal li tax ma bëgg Touba dafa doon dëkk wutukaayu xam-xam bépp xam-xam bu baax mën nga ko fay am li tax ma bëgg Touba jaamu yallah dafay yombu te baax foko fi djaay du lambu li tax ma bëgg Touba diinay islam dafay tasaroo Siraatal moustaqiim fi lay tuuroo li tax ma bëgg Touba jammu ak kóolite fi lay ballee yërmande ak tawféex fi lay xellee li tax ma bëgg Touba tabe ak nungoo joxe fi la fekk baax ba tax na dëkk boo dem Touba mën a joxe la ñuy wax li tax ma bëgg Touba nit ñi fi ne danoo bennoo amul xuloo amul xiiroo ba noonoo li tax ma bëgg Touba ñépp danoo maase bëggante soppante teg si wóolante li tax ma bëgg Touba ñi dëkk ci dëkk bi danoo oyof te duñ tiitaru ku nekk di wàcce sa bopp moo tax seytaane du fi nguuru li tax ma bëgg Touba bérébu caaxaan doo ko fi gis defkatu caaxaan bu fi ne dangay daw ndax yan ñu diis li tax ma bëgg Touba dëkkuwaay yi danoo xéewale dëkkandoo yi dañuy dimbalante di jàppalante li tax ma bëgg Touba danoo set di sellal kenn du la xatal ndax xol yi lanu yaatal li tax ma bëgg Touba ku tedd ki moo ko tànnal boppam mooy dëkkam moo ko moomale boppam li tax ma bëgg Touba ñu baax ñi ak ñu tedd ñi ñoo fi tëdd kon luñ fiy def nan ko seetantal te maytoo jàdd li tax ma bëgg Touba da di tur wu jóge ci àjjana kon nan ko fonk di def lu baax ci kawam ba àjjana liman bi tawali fi hada man biha yuma